ala ñu waa Màkka ma nga ca ma bëgg ngeen jóg dem dogale ji ko ndax léegi yàlla mën na leen ko may ndolleef waaye nag taxul mu forcé kenn ci génn daf leen ko wax bàyyi mbir mi ci seen xaymamte bu ko defee kenn ku ne nu mu ci amee xaymamte fekk mën a jóge noonu ngir yaakaarutoon mukk ni xare bu toll nii dana am mi ngi yaakaaroon rek ni dëgg buñ war a dogale ji te dëgg boobu ñeent fukki nit ñoo koy garder ngir lijjanti na ay xibaaram ba xam ne mu demee dëgg moo tax forcé wutoon kenn ci génn bàyyi ci seen i cobar rek leeral leen ko noonu loolu moo waral ñu ëpp ci saxaaba yi des Madina demuñu ngir jortu ni dem gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di dem du weesu ñu saraayaayee ñu weesu daan dem rek mooy ñu ci ëpp daana yabal ab armo mu dem doon tëru ab jëgg bu fa romb far day dikkaat rek ni jàll nañu wala benn xeex daal du ci am ñu jàpp ni lii it noonu rek lay demee moo tax ñu ëpp ci ñoom gëmuñu woon loolu it tax na yeddul kenn ci ñàkk gi ñàkk dem kenn ku demul si kenn yedduñ kenn ci ñàkk dem nag ngir doonutoon programme boo xamante ni force da ci am noonu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waajee ngir jóg jëm ci loolu yi ànd ak ñett téeméeri nit ak fukk ak ñett am na ci riwaayaat yi ñu ne ñetti téeméeri nit ak fukk ak ñeent am ñu ne ñetti téeméer ak fukk ak juróom xam naa daal ci digg-diggal yooyu am na ci lu mat juróom-ñett fukki nit ak ñaar wala juróom-ñett fukk ak ñett ci muhaajiroon am juróom-benn fukk ak benn ci ñu bokk ci giiru Aws am téeméeri nit ak juróom-ñaar fukk ñu bokk ci giiru Xasraj waaye nag taxut sax nag génn gi ñu jàppe ko nañu ko war a jàpp dëgg-dëgg waajtaay wa ca warit waajaluñu ko ndax bi ñuy dem ñaari fas rek la ñu àndal wenn fas wi Zubayr ibn al-Awwam moo ko war li ci des Miqdaad ibn al-Aswad al-Kanadi moo ko xam ne ñaari fas képp moom la ñu yor ci ñuy gën ak it juróom-ñaar fukki gileem yoo xam ni ñaari nit ak ñett ñoo koy awante ñaari nit ak ñett ñooy awante gileem bu kii waree ba sonn bu kii doxee ba sonn war ki waroon wàcc dox ñu topp seen ginnaaw noonu dañu ko doon doxal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak Ali ibn Abi Talib ak Marsad ibn Abi Marsad ñoo bokkoon genn gileem bu ñu doon awante waaye dañoo dem ba ci digg bi sax ñu ne ko yow yonente bi yàlla bi te ngaa war te noonu lu dox topp sa ginnaaw waaye yonente bi ñu leen déedéet ndax ëpp leen ma kàttan te gënu leen ma bëgg bi yor